mbokki Sénégal gannaaw bi ñu sante yàlla ñu ngi féliciter ndokkeel peuple sénégalais di wax ne lii xew ci élection présidentielle 2024 bii élection la boo xam ne ndamal peuple sénégalais la wone ndax askan Sénégal mi dafa xeex pour que élection am dem ci jàmm wote ji tànn ab président ci jàmm ñu sant yàlla nag ci bu ñu mayee ñu doon ñoo xamante ne ñoom lañ tànn doon ñoo xamante ne fekkee nañu li xew fekkee nañu tamit fu ñu utee pexe te jàpp nañu ne taxaw nañu ci tànneef boo xamante ne dina ubbi yeneen yoonu yaakaar pour askanu Sénégal yépp di rafetlu candidat yi nga xamante ne bokkoon nañ ci élection bi te yàlla dogal ne gagné wuñu waaye ñoom ñëpp kenn desul am même taxawaay bi maanaam ñii wooma ñii bind ma message ñii wax ko publiquement pour jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal seeni message ak seeni woote wone na rek mot nañu kilifa te mote woon nañu tamit lu ñu doon sàkku ci askanu Sénégal maanaam ñu tànn leen pour ñu jiite réew mi liggéey loolu di wone que Sénégal benn xeetu askan la boo xamante ne askan gu màgg la askan gu xam lu mu bëgg la askanu bañkat la waaye tamit askan la woo xam ne jàmm rek a ko soxal di rafetlu tamit taxawaayu président de la République Macky Sall ndax ci fan yi ñu weesu taxawaayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am ba gannaaw bi résultat bi génnee amul kenn koo xamante ne diingat na résultat bu ñu am di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection li fi jot a xew tax na mu am ñi ci am ay gaañu am ñoo xamante ne ñàkk na ci seen bakkan am ñoo xamante ne ñu bari dem nañu kaso ñu di leen fàttaliku di leen ñaanal di leen masaw ñoom ak seen njaboot te di leen dig ne yu mel noonu Sénégal incha allah dootu fi amati di wax ne rek askanu Sénégal ak lu ñu mën ci wax mën nañ ko seedal ne ñu fonk seen bopp la ñu xam fu ñu bëgg a jëm la ñu bëgg ay njiit yu baax lañu te ñu bañ mooteel la ak injustice may félicité jaajëfal di ndokkeel ñi nga xamante ne ay leaderu parti politique lañu wala ay leaderu association wala ay leaderu mouvement citoyen wala sax ñu doon ay kilifa yoo xamante ne féetewuñu fenn waaye jàppale nañu wala ñu woote pour ñu jàppale ñu woteel candidat Bassirou Diomaye Faye ba ñu am ndam lu ñu am di bokk tamit ak yeneen candidat yi nga xamante ne nangu nañu résultat bi di ndokkeel kuréelu nguuru Sénégal yépp nga xamante ne ñoo am taxawaay gi war pour ñu am élection bu tax biñ ca génnee résultat biñ ci am kenn diingatul ne résultat bu ñu nangu la ndax élection bi jaar na yoon ñu di leen di jaajëfal bu baax a baax ñu gëm na nag ñi nga xamante ne jóge woon nañ bitim réew wala ñu nekk sax ay doomu réew mi doon saytu élection bi pour xool ba xam ndax jaar na yoon dinañ taxawee même seede gi nga xamante ne moom laa doon def nii bu ma Sénégalais yi falee nag ma doon seen président tànn nañu doxalin goo xamante ne wuute nag li fi nekkoon ndax xëy na bu ñu bëggoon lu fi nekkoon dañuy falaat lekk ñi nga xamante ne ñoo bëggoon a wéyal li fi nekkoon muy donc tànneefu rupture pour yaakaar gi nga xamante ne suñu candidature jur na ko suñu élection suñu projet de société bi nga xamante ne leader yi ñu àndal yépp jàpp nañ ci jur nañu ko ñu mën ko fësal te fas yéene ko doxal nag ak dal ak yoonal ak jub ak jubal ak jubanti waaye tamit ak jox cër gu mat askanu Sénégal yépp ndax gannaaw ñoom lii mënul woon am tànneef bi seeni tànneef la jëmukaay bi ñoom ñoo koy wone te bu soobee yàlla dinañ ci ànd ak doomu Sénégalais yépp loolu nag mënta am tànk taxawuñu ci xeex guerre
ba pare jël lépp loo xamante ne mën nañ ko ci suñu kattan suñu xam-xam ànd teg Sénégalais bëgg a bokk ñun ñëpp ak liggéey bi pour tabaxaat Sénégal goo xam ne kuréel yi ngànk banqaasu réew mi muy institution yi dañ leen di dooleel ba bu ci ne taxawee taxawaay gi war di doxal li nga xamante ne moom mooy si cër. nara taxaw tamit tem pour lii nga xamante ne moom la ñu am te mooy suñu alal gu gën a fort muy jàmm ji am Sénégal mbokkoo gi am Sénégal dinañ am taxawaay gu mat sëkk dox ci def ci suñu kéemtalaay kattan ànd ci Sénégal yi yëpp pour jubalewaat Sénégal yi tapewaat xol yi ndax bu ko defee féewaloo bi mën fee dañ ñu mën a jublu ci liggéey gi nga xamante ne moom lañ ñu xaare ndax yàq yónnee nañ ndaw askanu Sénégal yónnee ndaw waaye yàkkamte na lool ndax sonn nañ lool ci lu ñu nekk. ma di woo rek suñu mbokku Afrique di leen wax ne li nga xamante ne liggéey nañu ko ci booloo ko mu nekk ci biir CEDEAO wala ci biir yeneen ensemble yu mel ni noonu taxawaay gi ci président yi ma jiit njëkk a ñëw Sénégal taxawaay gu mel noonu wala bu ko raw lañ fas yéene am pour que liy place su Sénégal ci biir Afrique ñu continuer ko téye ba pare gën a avancer Afrique li nga place Afrique ci biir àdduna fexe tamit ba africains yi li nga xamante ne bëgg nañ ko ci Afrique mën a am taxawaay boobu mën a am melukaan boobu. ñii nga xamante ne Sénégal yàgg naa jëflante ak ñoom ñu di leen woowee les partenaires bilatéraux wala multilatéraux ñu ngi leen di wax ne Sénégal du deñ di doon dëkk bu mu mës a doon maanaam dëkk goo xam ne ab taxaw respecté ay engagement am la taxawee dëkk boo xam ne wóor ci jëflante ak moom la taxawee dëkk boo xamante ne fas yéene lëkkaloo bépp dëkk boo xamante ne taxaw nga ci respecté coopération boo xamante ne Sénégal daf ciy gis boppam ñoom ñu gis seen bopp mu doon coopération jëflante boo xamante ne dañoo respecté ci suñu aada ci suñu cosaan ak ci suñu jëmukaay te tamit doon coopération boo xamante ne ku ci ne da ciy gis boppam. lii nga xamante ne mooy lu ñu am te bokk ko muy alalu askan wi lépp lu ci war pour ñu sàmm ko pour ku ci ne foo nekk li ñëpp bokk nga mën ci jot taxawaay boobu dinañ ko am ànd ceeg Sénégal yëpp yi nga xamante ne ñu ngi biir réew wala ñu ngi bitim réew waaye am nañoo yéene seen xam-xam ak seen alal ak seen jot ak seen doole ñu dugal ko ci liy doxal Sénégal. loolu nag ku ko wax ne am na jàmp yoo xamante ne war nañ ko jël en charge maanaam war nañ ko jël liggéey ko ci lu gaaw a gaaw muy boolewaat Sénégalais yi tabaxaat li nga xamante ne ci lañ doon sukkandiku pour que Sénégal doon lu mu doonoon maanaam doon benn réew moo xamante ne benn bopp la te kenn mësu koo mën a xar ñaar te féewaloo gi fi commencé woon juddu ñu fexe ba tabaxaat lépp boolewaat ñëpp pour ñu mën a juboo gi mën a tax ñu jublu ci liggéey bu koy suqat. li nga xamante ne tamit mooy bànqaasu réew mi mooy institution yi gis nañu ne laaj nañu ñu taxawaatal leen gën leen a dëgëral taxawaatal leen ba benn bu ci noot boppam ba benn bu ci ne li ñuy xaar ci yow nga mën ko doxal ba mu mat sëkk muy refondation institution. fi ñu jaar yépp tamit donte yaakaar juddu na foo jaar neewoon nañu la ne Sénégal nit ñi sonn nañu dund gi cher na lañu lay wax kon lépp li nga xamante ne war nañu cee taxaw ba Sénégalais yi gën a dund gi gën a oyof ci Sénégalais yi paju mi gën a yomb ci Sénégalais yi njàng mi gën a yomb ci Sénégalais yi dinañ ko taxawee ba mu mat sëkk te mu doon loo xamante ne ci suñu priorité lay bokk. waxtaan tamit dinañ ko jëmal waxtaan ak Sénégalais yépp ñi ñu nar a bokkal nguur gi ak ñi bokk ci kuje gi nguur gi di doxal te jox cër gu mat sëkk kuje gi waxtaan ak ñoo xamante ne tamit bokkuñu ci langue politique waaye ay Sénégalais lañ à part entière am seen kàddu gu ñu war a fësal ci liy doxal réew mi am seen loxo gu ñu ci war a dugal seen i xam-xam maanaam li tubaab di waxee ay concertation yoo xamante ne secteur yëpp la nar a boole pour ñu tabax jëmukaay goo xamante ne ñun ñëpp fay jublu bàyyi lépp luy xuroo bàyyi lépp luy xiiroo lépp luy ŋaayoo mayante cër te dox jëm ci objectif boobu mooy objectifu relance politique publique yi ak économie.
lii moo nekkoon li nga xamante ne gannaaw bi ma jaajëfalee ñëpp ñi nga xamante ne liggéey nañ liggéey gu mucc ayib pour élection bii ñu am ko taxawaat tamit ci point bi nga xamante ne moom laa bëggoon a mujjee pour nit ñi jàpp ko bu baax tamit mooy biir coalition Diomaye président ay doomu Sénégal ñoo ci nekk ñi nekk ci beneen boor bi tamit di kuje gi ay doomu Sénégal ñoo ca nekk ku ci nekk jàpp nañ ci yàqin ne liy defar Sénégal moo la tax nga taxaw loolu nag dinañ ci ànd ak ñëpp waxtaan ceeg ñëpp di dalal xelu ñëpp ne lii nga xamante ne ñu ngi koy doxal naa ci ànd ak ñëpp ñu bokk ci kuje gi ñu bokk ci parti politique ñu bokkul ak parti politique bi pour ñu waxtaanee li nga xamante ne ñun ñoo ko moom ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo muy Sénégal di jaajëfal nag ñi ñu àndaloon ci élection bi muy ñi yore woon les leaders nu ma ko waxee sànq parti politique yépp ñu bokk ci coalition Diomaye président di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñun yore suñu kaaraange muy sécurité bi di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñun yore communication bi wala ñu yore organisation bi bu ñu def campagne gu mucc ayib ba fépp fu ñu dem fekk fa ay Sénégal yi ñu teertu ñuy waxtu gu ne ñu di leen jaajëfal ñoom ñëpp fu ñu egg fu ñu eggul te di réserver nag une mention particulière à un homme. Je pense que j'ai pas besoin de le citer pour ngeen remarquer ça. Muy le président Ousmane Sonko. Mention particulière boobu ma koy defal dañ ko ci ndokkeel ci gis-gisam ci détachement am ci désintéressement am ci xalam bu ñor ak ci xalaatam yu rafet yoo xam ne moo tax ñu taxaw coalition Diomaye président moo tax projet bi am candidat ba Sénégalais yi amoon yéene jëmmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk yaakaar bu mu jur naka lañ ko fas yéene doxalee bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese bu dul man du doon keneen ci gannaaw kon loolu du mën a am waaye yemul ci loolu parce que dafa takk ndigam takk ay dalam sol yéeram yendalul fanaanalul guddeeg bëccëg suba ngoon soit ñu ànd soit mu jël axe ma jël beneen axe muy battre campagne matin au soir 6 heures du matin ñu koy gis muy battre campagne 2 heures du matin ci bëccëgu ndar kam ci suba teel donc jaar na fu ne def na lu ne te lu ci nit ñi gis rek ci lu fës nañ xam ne lu ñu gis mu def ko ci lu fësul moo ëpp solo ci lu waral résultat bii tey kon mënuñu ko bañ a beral loxo te bu ngeen seetloo saa yu may jëf prise de parole dama koy mujjee pour que nit ñi doon bu ñu dee tàggoo nit ñi nekk lu ñu mujjee retenir parce que bëgg naa bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk loo xamante ne ci discours bi nu mu gudd wala nu mu gàtt loolu du bokk ci lu ñu fàtte. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér-gu-yaram ba yéene gi nga xamante ne ak ñu ci àndal yépp ci liggéey bi am na ko ci ñu mën ko doxal ci Sénégal mu Sénégal bu naataange Sénégal gu ñu may cër bàyyee ko xel gën ko fonk ci àdduna ak ñu teg ko tamit ci loxo yoo xamante ne ay loxo yu wóor la combat yi nga xamante ne daan nañ ko xeex mu doon combat yoo xamante ne combat suñu génération la mais du doon combat prochaine génération bi parce qu'il nous faut avancer résolument vers le progrès économique, social et culturel. lii moo nekkoon li ma leen déglu ci kanam maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatulah.